ba tey bokk na si information yi Californie lakk gi nga xamante moo am États-Unis laal na ba laal doomu président bi ñu naan ko Hunter Biden ba tax na moom président bu Joe Biden mooy xamle ni actuellement ni doomam bii di Hunter Biden dafa loué fii ñu naan Malibu nag li muy fay foofu mi ngi tolloog 12 733 800 ak quelques weccit moom lay fay foofu moom lay fay actuellement nii moom Hunter Biden fi mu loué ba tax na Joe Biden si la xamal ne ni moom doomam ak jabaram démb dañu jot benn notification boo xamante ni dañ leen di wax ni maanaam seen kër daal mënatuñ fa dëkk maam lakk gi daal moom moo ko laal bu mënatuñ fa dëkk ba tax na nee na lakk-lakk gi tey dafay nekk loo xamante ni daal dafay soog a commencé nee na wóoru ko ba xam suba dina arrêté wala moom président américain moom mooy wax Joe Biden ba tax na nee na Hunter Biden këram gi lakk te moom mu nekk koo xamante ne ni financement maanaam moom dafay maanaam comme style bi muy dund ak yooyu est-ce que fi mu nekk ni war dina fa mën a dund mais probablement daal këram gi lakk dana toll si $30,000 non dafa ni maanaam probablement sécurité bi nga xamante ni actuellement ni moo ko topp maximum dana coûter $30,000 par mois aussi tamit nee nun ba si Hollywood mooy c'est Hollywood aussi tamit nee nun affaire bi laal nag maanaam kii bi ñoom maanaam ñàkk nañu seen kër gi nga xamante ni fa lañ daan jouer film ñoom waa Hollywood bi nekk Los Angeles ba tey bokk na si information yi moom lakk googu noonu nga xamante ni moom États-Unis actuellement nii doomu Donald Trump moom génn na wax ni boo gisee lakk gi li tax États-Unis néew si doole mooy que ni équipement sapeur yu bëri États-Unis da ko jël jox ko Ukraine moom loolu la xamle nee na loolu moo tax actuellement ni sapeur pompier yi mënuñu dara si lakk gi moom doomu Joe Biden bi doomu Donald Trump loolu la xamle moom daal nee na daal li leen néewal doole daal Ukraine bokk na si ndaxte comme ña fa nekk di fay ñu si équipement yu bëri ay équipement américain lañ nee na loolu moo tax actuellement nii safara si pour ñu fay ko lu jafe lañu doon ndaxte dafa néew maanaam sapeur pompier doon néew doole si lakk yi ba tey bokk na si information yi Washington dafa reconnaître que ni Abrams ak Abraham F-16 yi doon wax ni yéen digoon Ukraine tan ni woon dina changer donné guerre bi nee na malgré que réception missile yeeg ak avion combat ak char Abraham yeeg yi ñu jox Ukraine yëpp taxul Ukraine am succès si guerre bi depuis que mu jotoon yooyu yëpp ki xamle loolu mooy représentant administration bu États-Unis si benn site boo xamante si benn média moom moo ko jàllale nee na responsable bi nee na majeure partie armée yi ñu digoon Ukraine yëpp jox nañ ko Ukraine maanaam dèjà Ukraine jot na si moo xam muy F-16 yeeg Abraham yeeg ndaxte première Abraham yi lañ doon wax non Léopard 2 yi lañ njëkkoon di coow naan Léopard 2 yi si naan bi ngeen ko joxee léegi la ñuy jóge foofu dem si Abraham yi États-Unis ni waaw Abraham bi leen ko jox Ukraine dem ba mujj mu autorisé gars yi jox ko ak Ukraine ñu jóge foofu dem si patriote yi naan ne patriote yi nangam sangam européens yi dañ ko bëgg jox Ukraine mais États-Unis bañ na États-Unis mi ngi xool ba xam dina ko autoriser ñu jox ko Kiev wala
dem ba mujj mu autorisé ñuy patriote yi dem taxul guerre bi changé si noonu ñu jóge foofu ñëw si F-16 yi dem noonu ba Hollande ak Belgique di joxe quantité prix de lu tolloo ko 16 F-16 waxoon na ni kii dina ko jot tege actuellement nii jot na si lu bële moom Ukraine te boobu ba léegi taxul guerre bi change ñu jóge foofu dem si missile ATACMS ba léegi nii taxul données yi changé maanaam au contraire dañuy gën a ñàkk xam nga fekkoon ni sax ñoom loolu dana tax ñu défendre seen territoire mais au contraire Ukraine dafay gën a perte territoire am waaw looloo tax daal expert bi wax lu mel noonu ni daal majeure partie bi nga xamante ni waxoon nañ dinañ ko jox Ukraine daal lépp Ukraine jot na si taxul guerre bi changé ba tey bokk na si information yi neen Russie dafa waroon jébbal lu tolloog 6 avions Su-30 waa Birmanie ba tax ne 2 derniers appareils mi ngi ne contrat mi ngi nekkoon $400 millions en 2018 nee na actuellement nii 2 avions yi ñoo ngi en service fi mu toll nii ba tax na nee na cérémonie bi doon nañ ko def le mois de décembre bi ñuy fête seen anniversaire armée de l'air Birmanie si leen ko joxoon ba tax na financement wu prêt boobu nekk na nee na financement wu prêt boobu ba maanaam ñaari avions yi njëkk ñoom jot ni waa Birmanie jot nañ ko décembre 2022 maanaam yeneen 2 yi ndaxte 2 yi njëkk yi ñoo ngi koy jot 2018 yeneen 2 yi ñu jot ko 2022 yeneen 2 yi ñu jot ko 2023 ba tax neenu si 6 avions yooyu dafay nekk nee na dafay renforcer seen day tax ñu renforcer seen chasseur xam naa journal bi nag dafa juum mais 2024 décembre 2024 si lañu jot yeneen yi mais dafa juum def 2023 ba tax na nee nañu li tax ñu renforcer seen Su-30 yooyu dafay tax ñu gën a yokk seen kiiw day tax ñu gën a renforcer seen supériorité aérien yi ba tax neenu 6 yooyu ñoo ngi stationné si base bu aérien bu Naypyidaw ministère russe bi yor wàllu défense moo xam ne loolu actuellement nii nee nañu loolu avion yi actuellement ñoo ngi en service di espionner ak armée de l'air bu Birmanie bi aussi tamit nee nañu défense territoire lutte contre terrorisme bi noonu li loolu yëpp nee na loolu bokk na si li tax Birmanie jënd 6 avions yooyu mais en général yu mel ni yu si bëri genre coopération entre gouvernement lay doon mais prêt lay doon prêt la boo xamante ni mën na dem ba ay juróomi at wala ay fukki at neenu siis yi $400 millions la leen di dëkk ñoom waa Birmanie mais prêt lay doon ba tey bokk na ci information yi porte-parole bu Kremlin ñu naan ko Dmitry Peskov dafa xam na ni Vladimir Poutine pare na pour rencontre Donald Trump sans condition maanaam toog ak moom waxtaan ak moom sans ñu koy tegal naan que pour nga waxtaan ak moom faaw nga def lii wala faaw nga def laa nee na pare na pour Poutine pare na pour waxtaan ak moom sans condition ki xam ne la mooy porte-parole bu président bu russe ñu naan Dmitry Peskov moo xam ne loolu aussi tamit nee na félicité nañu Donald Trump volonté bi mu am pour engager waxtaan bi nee na président bu russe nag moom mi ngi rappelé moom Vladimir Poutine disposé na contacter avec pare na pour contacter bépp dirigeant boo xamante ni mi ngi nekk ci international Moustapha Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaar di rafetlu ànd bi neenu Israël dafa commencé di nëbb identité soldaaram yi mu yore ñoom waa Israël nee na li tax loolu mooy que ni dañ leen bëgg a protéger pour ñu bañ a am jafe-jafe bu nekkee étranger
ba tax nee nañu Israël léegi loolu la décidé pour dissimuler la identité bàyyi leen noonu daal surtout maanaam no maanaam ñi gradé ñooñu bokk na si maanaam ñi gradé ñooñu d'accord na pour ñu interview aussi tamit ñu leen di filmer mais daal yeneen soldats yi daal léegi dañuy nëbb seen kanam aussi tamit seen identité ñu bañ ko wane ndaxte am na soldat israélien boo xamante ni jàpp nañ ko Brésil fan yi aussi tamit am na koo xamante ni Émirat xam nga su ma juumul Émirat xam nga Qatar daal la Israël bi mu amee information yi si la ko njëkkante ni ko dawal gaay yi balaa gaay yi di la jàpp ndaxte ñoo ngi sa kaw waaw ndaxte soldat yi ñoom bu ñuy xeex dañuy dem benn moment dañuy dañuy nekk congé bu nu jëlee congé nag dañuy dem yeneen réew di lekk seen xaalis ba tey bokk na si information yi ne Japon mi ngi waajal benn sanction boo xamante ni mi ngi koy teg Russie ak képp koo xamante ni laale nga si guerre Russie bi moo xam ay alliés am moo xam ay xaritu Russie nee na bokk na si sanction yooyu lu tolloog 33 organisations ak 12 personnes yooyu nag bokk na si citoyen nord coréen yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu naan ko Yoon Hyuk moom mooy principal société bi yor wàllu commerce armé bu pays du nord coréen moom bokk na si sanction yi aussi tamit tere nañu exportation également yu tolloog 53 organisations yoo xamante yu wuute si pays yi ñu naan Russie ak maanaam organisation mën na nekk entreprise ak yooyu bokk na si Russie maanaam ak Chine maanaam entreprise yooyu si Russie la nekk ak Chine ak Turquie ñi si laale ak Émirats arabes unis ak Kazakhstan ak Kyrgyzstan ak Thaïlande ne ñooñu ñëpp société yooyu yëpp si dëkk yooyu la nekk dinañ bokk si sanction yi aussi tamit dinañu teg sanction lu tollook 335 marchandises bokk na si marchandises yooyu ay moteur véhicule ak outils yi nga xamante ni ñooy développer arme chimique nee na yooyu yëpp bokk na si sanction yi ba tey bokk na si information yi nee nu Luxor dafa bloqué lu tolloog 3 milliards de dollars 3 milliards d'euros yoo xamante ni ministère bu Ukraine ministère Allemagne de la défense ak ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Allemagne ñoom ñoo ko bloqué woon bëgg ko jox Ukraine mais moom ministre de affaires étrangères ñu naan ko Alena Baerbock ak ministre de la défense ñu naan ko Boris Pistorius ñoom dañu proposé woon génne 3 milliards d'euros supplémentaire pour jox ko Ukraine mais Luxor dafa bañ loolu moom du mën a nekk nan aide supplémentaire yooyu boobu daal Luxor du ko nangu ba tey bokk na si information ne président français Emmanuel Macron ak premier ministre britannique ñu naan ko Keir Starmer moom dañu amoon benn entretien si résidence de campagne si lañu daje woon ñoom ñaar neen premier ministre bu britannique nee na Ukraine nekkul woon li waral waxtaan boobu Ukraine waralu ko maanaam daal Ukraine waralu ko si benn communiqué bi boo xamante ni génn na neenu leneen daal lañ doon waxtaane mais mbirum Ukraine taxuloon ñu jóg ba tax na neen deux dirigeants yooyu xamle nañu aussi tamit seen engagement pour jàppale Ukraine long terme bu mën a nekk aussi tamit xamle nañ ni importance su dimbali Ukraine si wàllu militairement ak défendre territoire Ukraine
ñoom dañ engagé nañ aussi tamit dinañ assurer assistance financière long terme surtout bu 2025 bi aussi tamit neenu Macron ak Starmer ñoom wax na ni nécessité la pour ñu fournir Ukraine garantie sécurité pour beneen agression bañ a amaat biir Ukraine maanaam daal ñoom li ñu yaakaar daal mooy que ni fekkee dañu stoppé lu mu yàgg-yàgg Russie dina ñëwaat pour avancer mais bu fekkee def nañ jox nañ ko garantie sécurité yóbbu fa seeni soldats loolu mën na tax Russie li mu bëggoon def dootu ko mënati def mais waa ji tamit loolu lay jooy boobu ba léegi neen bu fekkee ni amul soldat yu yu nu teg foofu on sait jamais Russie mën na jógaat dalaat seen kaw gën a nanguwaat seen territoire ba tey bokk na ci information yi mooy que ni Cour suprême bu New York moom accordé na Donald Trump président bu bees bi nga xamante ni moom la fal moom Donald Trump maanaam ñu jox ko maanaam ñu libéré ko ci affaire judiciaire yi ñu ko doon topp ci loo xamante ni amul benn condition amul lenn condition yoo xamante ni tegal nañ ko moom Donald Trump yéen ko doon tegal nag bokk na ci falsification ay papier ak résister bi amoon maanaam daal dafa fay ñi demoon Capitole li ñu xamle mooy que da leen fay pour ñu résister loolu tamit toppoon nañ ko ci wàllu yoon ak organisation wu paiement caché ancienne actrice pornographie bi ñu naan ko Stormy Daniels nee nañu Donald Trump ba daf ko tëddi woon ba pare mu bëgg ko yóbbu muy bëgg ko topp ci yoon Donald Trump jox avocat am benn chèque pour mu fay ko mu mën a noppi léegi nag par la suite avocat bi wanoon nag gannaaw Donald Trump aussi tamit maanaam daal ñoom daal def nañ la tout pour bañ mu participer ci élection yi mais mujj nañ ko bàyyi mu participer waaw nen nag Donald Trump dinañ ko investir le 20 janvier ba tax na dana nekk premier président boo xamante ne ni mi ngi yor wàllu judiciaire mi ngi yor casier judiciaire ba pare di ñu condamné ko ba pare ñu condamné ko pénal ba pare mu participer ci élection yi mais nag neenu constitution wu américain yi ñoom interdit wuñu loolu maanaam nga yor casier judiciaire ba pare di participer ci ay élection ba tax na neen looloo tax moom Donald Trump ñu kii ko mu fal maanaam ñu may ko autorisation mu bokk ci élection yi ba tey bokk na ci information suñ Babacar Lo maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay baax a baax moom président bu Venezuela ñu naan moom Maduro moom jël na fonction présidentielle bu Venezuela 3 ans maanaam ñetti at yi ci kanam moom Maduro moom mooy nekk président bu Venezuela mais waaye Union européenne ñoom jàppe wuñu ko comme président moom Maduro ñoom ki ñu jàppe comme président dafa daw Espagne la nekk actuellement ni benn jigéen la boo xamante ni moom teewoon na sax ci benn réunion Union européenne pour wax la gars yi buñ la bëggee kii même boo jëlee fonction yi tamit dinañ la jéem a salteel bien vrai que nag neen élection yi moom desoon na jaar yoon mais li am ba am daal mooy que ni te Maduro mi moom américains yi bari jubóowul ak ñoom ba ci Elon Musk sax jubóowul ak moom ba doon na tëkku sax Elon Musk ni bu fekkee ni Elon Musk daf ma ñemee nanu jàkkaarloo xeex corps à corps bu ma gañee rek bu boobaa mën naa bàyyi nguur gi mais su ma ko gañee nag mën maay continuer ndax Elon Musk da ko doon sànni xeer moo tax da ko doon sànni xeer ni dictateur la dafa war a bàyyi nguur yeeg yooyu ba tey bokk na ci information yi Financial Times dafa xam le ni
responsable Union européenne yi ñoom dañu ragal que ni Trump bu ñëwee dana supprimer bépp sanction bu nu tegoon ci kaw Russie actuellement nii njàqare boobu moom la dirigeant Union européenne yi am ba tax na nee daal sanction yi que sanction supplémentaires yi yëpp yi nga xamante ni Joe Biden jëloon na décision que ñu sanction ko Russie ñoom dañoo xalaat ni bu kii ñëwee bu Trump ñëwee dafay supprimer bépp sanction ba tax na ñenn commission bu Union européenne ñoom analyse yi ñu def mooy que ni conséquence su suppression certaines mesures yooyu li ñuy xalaat daal mooy li ñu bëgg daal mooy que ni Trump conservé ka ñu sanctionné ba ñu utiliser ko mu nekk benn levier boo xamante ni bu potentiel la si négociation pour jàmm maanaam entre Ukraine ak Russie nee na daal ñu garder sanction yooyu ñoom moom mooy gën mooy waral waxtaan daal mën a gaaw a am aussi nee na décision boobu nekk na décision pratique ba tax na neenu loolu daal journal bi li ma xam ne mooy que ni waa Union européenne neenu ay suppression sanction daal mbiru Trump la wala génn dugg si ay accord président ba fa nekkoon dugg si ay accord mu génn si ba tax na fàttali nanu accord yi nga xamante ni premier mandat Trump génnewoon na si mooy accord nucléaire bu iranien ak accord Paris si climat bi ndaxte yooyu Donald Obama àndoon na si mais dan ko kii woon Obama bi mu signé ak accord yooyu climat affaire bi climat beeg yooyu Donald Trump bu mu ñëwee def si génn accord nucléaire iranien yi ba ko Donald Obama bi mu ko signé ak waa Iran Trump bu mu ñëwee dafa annulé accord yooyu ba tax na loolu daal nee na bokk na si li tax ñoom waa Union européenne commencé am jaaxle am tiitaange bu rëy que ni saa yi bu ñëwee bu dindee sanction yi daal Russie dina gën a am doole aussi tamit xam na bu dindee sanction yi rek moom mooy que ni daal dina commencé di demalanteeg dikk ak waa Russie ba tey bokk na si information naan Iran proposé na waa États-Unis maanaam ñu dimbali États-Unis ñu dimbali leen si agression bi nga xamante actuellement ni moo am États-Unis mooy lakk gi fa am Iran proposé nañu États-Unis si X nag si lañ ko xamle que ni ñoom proposé nañu benn message bu ñu publier moom ministère iranien bi yor wàllu défense si X ni Téhéran proposé na pour jàppale militairement pays bu États-Unis bu fekkee ni intéressé wu nañu te ku nekk xam na ni maanaam lakk gi sonal États-Unis moom moo tax Iran di wax maanaam pour jàppale malgré que États-Unis génne na lu toll 400,000 soldats pour ñu jàppale leen si lakk geeg yooyu kii tamit génn na xamle loolu Iran aussi tamit génn na ginnaaw même Zelensky comme ni ma ko xamlee démb moom proposé woon na ay ndimbal pour dimbali waa États-Unis Iran aussi tamit ñoom posé nañu seen publication si réseau bu X que ni pare nañu pour jàppale États-Unis si lakk gi bi leen sonal temps yi bu fekkee intéressé wu nañu si ndimbal googu ba tey bokk na si information yi moom premier ministre bu Ukraine Dani Samihal moom nee na Ukraine amul intention pour stopper pétrole russe bi jaar biir Ukraine jëm Union européenne nee na ñoom amul intention mais temps yële passé yóbbu woon nañu benn loi si Duma bu Ukraine pour ñu saytu loolu ginnaaw bi ñu arrêté gaz bi mais premier ministre bi tey loolu xam le ni ñoom daal pare ñoom amul intention pour couper pétrole russe bi jaar biir Ukraine
aussi tamit xam la na ni action boobu dafay nekk loo xamante ni traité la ak maanaam charte boo xamante ni dañ ko am ak accord ak kii bii di Union européenne nee na looloo tax ñoom amuñu intention pour arrêter pétrole Russie bi jaar biir Ukraine. ba tey bokk na si information nam président bu américain sortant moom Joe Biden prononcé na maanaam benn discours adieu national depuis bureau bi nekk Oval si àllarba gi si la ko annoncé discours adieu di tàggu américain yi maanaam jóge gi nga xamante mi ngi koy jóge Maison Blanche. donc fi ñu koy jeexee rek mooy équipe bu Donald Trump président américain moom neenu Donald Trump nouveau président américain bi moom dana disposer lu toll 4 milliards de dollars pour titre pour mën a autoriser maanaam dañu bëgg autoriser benn élection présidentielle à Ukraine ba tax na neenu Donald Trump bu ñëwee dina teg 4 milliards pour présidentielle boobu bu jëlee fonction ki xam ne loolu mooy Souverain Singh porte-parole adjoint bu Pentagone moom Donald Trump investir am bi ku nekk xam na ni Benjamin Netanyahu waroon na si teew moom la njëkk invité woon ba mu ni woon pare na pour teew mais par la suite moom Benjamin Netanyahu fan yi dégg nañu ñu ni annulé na kii boobu annulé na investiture Donald Trump bi mu war a teew dëkk annulé léegi am na benn expert militaire boo xamante ni moom ñu koy wax xaaral ma ñëw si information boobu sax expert bi li mu xamle mooy que ni tension dafa am entre Trump ak Netanyahu ba tax na neen moom ki xam ne loolu mooy Truth Social si benn vidéo boo xamante ni def na ko moom Jeffrey Sachs professeur bu Columbie dafa accusé ni Netanyahu dafa bëgg a provoquer benn guerre biir Irak nee na dafa bëgg moom Solopar bi dafa bëgg noonu la ko xamlee ni dafa bëgg organiser benn guerre manipuler politiciens yu politiciens yu américains yi léegi maanaam daal dafa bëgg organiser benn guerre Moyen-Orient guerre boo xamante ni daal du jeex ba maanaam daal li mu bëgg a wax rek moom professeur bi mooy que ni Netanyahu mook Donald Trump dañoo d'accordul si kàddu ndaxte moom dafa bëgg ubbi beneen front biir Irak te Donald Trump àndul si loolu neen looloo tax looloo tax Benjamin Netanyahu premier ministre bu Israël looloo tax mu annulé teew bi nga xamante ni waroon na ko teew si investiture Donald Trump waaw moom kii bi loolu la xamle moom professeur bi loolu la xamle waaw te ku nekk xam na ni Donald Trump moom ba mu ñëwee dafa ñëw ni moom ñëwul pour guerre ñëwul pour jàppale kuy guerre dafa ñëw pour indi jàmm si àdduna bi mais Benjamin Netanyahu moom ku nekk xam na ni balaa muy am li mu bëgg dëgg faaw Liban mokk faaw Irak aussi tamit mokk mu jëm bu ko defee mu mën a jëm Iran donc xam naa foofu laay tàggoo mbokk yi di nuyu gars yi ànd si information yëpp maa ngi leen di nuyu sëñ Sam ak Babacar Lo ak Moustapha Diop maa ngi lay nuyu bu baax di rafetlu ànd bi di nuyu gars yëpp di leen ziar donc di leen wax ni seen kóolute suñu mbégte si SM Info International di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.